dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou wolof rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dal leen ak jàmm ci Sabadombou yéenekaay bi léppam di wolof tey la talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci rakki gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yem ak talaata ñaar fukk ak ñetti fan yu novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ñoo ngi ci ñeent fukk ak benn fan yu lolli Sabadombou xëy génn ci li gën a fës. xibaar yi ak Maxtar Ndaw. li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ñàkk nangu Ousmane Sonko ci torlu sart bi jëm ci xeex fitna te kuréelug lislaam gi ci Sénégal ak mbootaayu jàmmi réew mi jur na coow lu bari waaye wuute ak Aliou Tine Moundiaye Cissé njiital ONG 3D jàpp nañ ni waruñoo jaaxle ci kàddu yu njiital Pastef lii waaye des cee war a defi jàngat ngir nànd li mu jubloo wax dëgg-dëgg. Kipango E-Media Invest ngi yokk ay jéegoom ginnaaw dallu web bi rajo bi ak télé bi dinañu taxawal ab yéenekaay buy génn bis bu set ci wàllu xibaar ki joxe xibaar bi mooy njiit li di Mamadou Ibra Kane gaaw bi wees ca Radisson donte am na ay yeesal yu ñu yëgle ngir woyofal ndalu gi ci Sénégal mbootaayu noo lànk ñoom gëmuñu ci dara li ñu jàpp mooy ne dañuy lëndëmal xeli nit ñi képp ndax nguur gi mënula teg semb wu leer ngir saa Sénégal yi mën a jot ci dëkkuwaay yi lii mooy taxañ bi bu ñu ko texarñee ba noppi dinañ ci teg yeneen i ponk xibaar yi mu di xibaar yi tàggat yaram yi ak na xel yi buñ ci noppee xibaar yi buur ñu daal di ñaanalante Matar Ndaw nekk ci kàddu gi Mamadou Lamine Ba ci xarala gi mbokk yi dal leen ak jàmm. mbokk yi dal leen ak jàmm ci Sabadombou yéenekaay bi léppam di wolof tàmbale ci wolof yem ci wolof ngeen ñuy teewlu itam ci rajo Jàmmo FM ak ci rajo Daaru Muxti FM niki ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi Ousmane Sonko gàntal na sàrt bi xeex fitna te mbootaayu lislaam ci Sénégal ak waa kuréelu jàmmi réew mi doon sàkku jur na nag ay coow lu bari Aliou Tine ak Moundiaye Cissé nag ñoom gisee wuñu ko noonu njiital ONG 3D ngi xamle ni li Sonko wax waree su ko defi caaxaan Xadi Wañaan jàngatal nañu ko. yaakaar naa ne li Ousmane Sonko wax des ko war a njàngat càmbar ko ba mën a dooleel sunu bëgg-bëgg di kàdduy Moundiaye Cissé bu nu sukkandikoo ci njiital ONG 3D société civile amal pal gu dal rekk leen ñor moo xam sart lay tudd wala ak pas lay doon lépp ci yam li ëpp solo mooy amal pal gu jaar yoon Moundiaye Cissé gëm na ne ñàkk nanguk Ousmane Sonko gi mënula soppi lenn ci doxaliin su àndee ak firnde yuy wone ñàkk àndam ci lii nanu jël wax ji boole ci sunu doxalin ngir mën a am li ñu bëgg di li mu wax laata ñu ci yokk ne benn gis-gis la waa càmm gi am yenn saa yi ñu def amali tikli ci càmm gi waaye taxul benn yoon ñu dañ ci dañuy soppi doxalin rekk di gis-gisam. ginnaaw loolu nu wax ci Barthélémy Dias mi nga xam ne dafa tayle bakkanam ak bakkanu njabootam ngir Dakar sunu sukkandikoo ci Déthié Fall mi fi nekk njiital parti républicain pour le progrès diisoo ak askan wi PRP moom nag jëloon na kàddu keroog ba lëkkatoo gi di Yewwi Askan Wi doon amal ab ndajeem ngir fësal la wax yi Fagay Sarr. Déthié Fall moom jàpp na ne ni la waxu Barthélémy Dias ngir doon farab Dakar lu war la li koy firndeel mooy kii di farab Mermoz Sacré-Cœur doon na ku nu ràññee li ko dalee jamonoy Wàdd ba léegi ci bépp xeex ngir aar gëpp lak Ndakaaru Yewwi Askan Wi jël na dogalub teg ci yoxoy Barthélémy Dias Ndakaaru Barthélémy Dias dafa tayle bakkanam ak bu njabootam ngir Dakar kan moo mën a wax ni def na fi lu Barthélémy def fii ci Dakar ñaar fukki fan ak ñett fani janvier dinañu daan Macky ba noppi waajal xeex jëm ci jongante atum 2024 yi mooy lim nu xamal. Kipango E-Media Invest mi ngi wéy di yaatal ginnaaw web bi rajo bi télé bi tey dinañu door ay xibaar yoo xamante ni dañuy génn bis bu set Mamadou Ibra Kane mi jiite Kipango gi moo ko xamle ci gaaw bi weesu ca Radisson Awa Gaye. ndorteelu web bi nekkul lu dul ak ndorteel dinañu jëm ci yeesal yu mag ci pàccu Kipango gi yépp ci weer wi ñu jëm loolu la xamle gaaw bi wees ci xew-xewu yëgle site web bii di ñettiwo tomb emedia tomb esen ci ay kàddoom njiit li xamoon nañu ni lépp du yomb waaye Mamadou Ibra Kane sóob na leen ci dox jëm ca kanam te aw ci yoon
ci leen ni bàmmeelu biiram ci ndorteelu eMédia mu xamle ko dama bàyyi xel ne saabalkat yi war nañoo mën a demal seen bopp tase nañu ak ay mbootaay waxtaan ak ñoom gulami leen ñu nangu cee def seen koppar jafewul ndax dégg nañu lu nekk ci yoon wi waaye njortu naa ne mettiwul nga demal sa bopp. Mamadou Ibra Kane xamle na ne saabalkat warut a tënk boppam ci jàllale liggéeykat ci jàllale xibaar ba faaw wëral àddina di nga dem Grande-Bretagne États-Unis ak feneen nga gis ne saabalkat yi dinañu demal seen bopp waaw ñun ñi bokk eMédia dinañu def ni ndem si yàlla sax Babacar Touré ma woon mu nekkoon seen naataango Awa Gaye Saabal. ginnaaw loolu nu waxtaane yoon ci wàllu xibaar yi ak dàquk Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon toppekat bu Ndakaaru ak dàqam nag moom bis bu rafet dong la doon xaar am nañu wax ne wàcceek Aminata Touré mi ko fi tablu woon te mu doonoon itam xelalkatam bi njëkk ca njëwriñu yoon gi bokk na ci li sabab ak dàqam Morsek Saalix dikkal nañu ci. ak dàqam bés bu rafet rek la doon xaar am na ñu wax ne wàccuk Aminata Touré mi ko fa tablu woon te mu doonoon itam xelalkatam bu njëkk ci jëwriñu yoon gi bokk na ci li sabab ab dàqam. am na balluwaay yu wóor yu xamle ne moom Serigne Bassirou Gueye mi daa wëyoon di leeral Mimi Touré mi bàyyi Sidiki Kaba mi doonoon kilifam dogal bi nag wàcc na ci altine 22 novembre atum 2021 Amadou Diouf mi ne woon ci atub atteb tuuma gi moo wutu Serigne Bassirou Gueye attekat bu xereñ Amadou Diouf def na fanweeri at ci ëttu atte bi mu ngi bokk ci ñi génnoon ca atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn moom ci boppam la ñu njëkkoon a xalaat ci toogub toppekat bu njéeméer gi ci atum 2001 laata Abdoulaye Wade di tànn Ousmane Diagne nu fàttali ne moom Amadou Diouf mi am na juróom benn fukki at kon juróomi at rek moo ko dese ngir mu lang Morsek Saalix Saabal. ci lu soxal jagalaata mbirum ndalu yi ci Sénégal noo lànk ay sëlëm la ko jàppe ak donte jagal yi ñu biral yépp ci mbirum ndalu yi ci Sénégal taxul mbootaayu noo lànk gëm ne genn coppite dina ca juddoo Dambamba Dieng. ak donte jagal yi ñu biral yépp ci mbirum ndalu yi ci Sénégal taxul mbootaayu noo lànk gëm ne ak coppite dina ci juddoo bu dee noo lànk ñoom dañoo jàpp ne dañu nu koy sëlëme rekk ndaxte càmm gi mënula wéyal sax aw simb ngir am dëkkuwaay kàdduy càmm gi doonul ludul sëlëme ko nit ñi ci mbirum dëkkuwaay yi ñuy def ay ndaje ngir bëgg nit ñi jàpp ne dañuy wàññi njëgu ndalu yi noo lànk ngi fàttali càmm gi mbirum sartub koom mi nga xam ne dara ump ko ci njëgu ndalu yi mi ngi aju ci nit ñi ak li ñu leen di gaaral fii ak ñàkk yamale ngi fes tolluwaay njëg yi fii rekk lay yam doon lu dul mën a ñàkk niki ni ko mbootaay gi di waxe noo lànk jàpp nañu ne téeméeri dëkkuwaay yi ñu dige woon bu weesoo njëg yi saa Sénégal àttanul waaye tabax yi sax ay gént lañu ndax SN/HLM ak SICAP boroom doole yi féete ci càmm gi amuñu suuf si kopparal gi ak xereñteef gi ngir sottal bile naal ci at mu ne Dambamba Dieng ngir Saabal. bokk yi ñu doon teewlu ci Saabal tomb comme looloo buural xaaj bu njëkk bi ci xibaar yi boo leen teewloo ñu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi di xibaaru bitim réew ak soxna Khadija Ndiaye. xibaari biti réew yi ak Saabal tomb com. jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Ba kon xibaaru bitim réew yi soxna Khadija Ndiaye lañu ciy àndal mu jukkil ñu li ci gën a fës. mbokk yi sa foo seen xibaari Saabal tomb com maa ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm ci seen xibaari biti réew. li ci gën a fees nag dañu koy dooree ak lu soxal la Covid-19 Angela Merkel nee na tere yi doyatul moom Angela njiitu Allemagne la woon artu na ci altine ji 22 fanu novembre ne ni mbas mi di lawee ak fi mu toll wane ne ay tere rek doyatul bu nu sukkandikoo ci ñi mu bokkal làng ak wàlle gu gaaw gi li ñu nar a dund mooy raw lu weesu loolee nag la dénk ñenn ci làngam gi di séddu Covid-19 ba tey fële ca France nag moom jàpp nañu ne mbas mi dana fa daj bu weeru décembre bi di bëgg a jeex jàpp ndorteelu weeru janvier ci waxi APHP wàllante gi mi ngi wàññeeku ñi ñu daan téye ci ragluy itte naka noonu njaatigeel kër gi di APHP Martin Herz wax na ci altine ji 22 fanu novembre ne
njeexitaluk juróomeelu lawaat gi ci raglu yi bu naree am it bu weeru décembre bi di bëgg a jeex lay doon mbaa bu janvier bi di door njiital kër gi di assistance publique bu raglu ko Paris li mu wax te waa AFP yaatal ko moo di ne li mu pëñ ñi way faju ñi ñuy téy ci raglu yi ni muy yokkee gaawul dañuy jeexale xibaar yi ak lu soxal nag waa Nouvelle-Zélande foofa nag jëwriñ ju rëy ji di Jacinda Ardern wax na ci altine ji 22 fanu novembre ne réew mi di Nouvelle-Zélande dana dakkal ci ndorteelu weeru décembre tëj ñetti weer gi ñu tëjoon askan wi ci gox bu mag bii di Auckland soppiwaale itam doxalin ci xeexu mbas mi moom daal wax na waa këru ko saabal gi di AFP ne lii dëgg mooy delta mi ngi fi te waaju gu fee jóge looloo tax nag li dalee ñaari fani décembre Nouvelle-Zélande dina tànn weneen doxalin woo xam ne jubluwaay bi du fexe fee jëlee mbas mi waaye des koy fexe yamale ba du law bokki lii lañu leen indiloon nag tey ci xibaari biti réew yi ba beneen yoon ci yeneen xibaar dem soob na yàlla. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye ci xibaar yu wér te leer yi kon ponk bi ci topp mooy doon xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk yu lay doon. mi ngoog bàkk woo jib na xibaari tàggat yaram yi lay yégle ñu war cee ànd ak sëñ Amsatou Fall ginnaaw bu nu la nuyoo di la dalal lan nga nuy indil tey ci xibaari tàggat yaram yi. jërëjëf sëriñ Makhtar Ndaw noo ngi lay fayub nuyoo di nuyu bu baax bokk yi bàyyi xel xibaar yi ci sabaltomb.com xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy doore ak lu soxal coupé ak raw gàddu ko Sénégal ci ñaareelu xaaj bi doon nañu yeggale démb bis bi njëkk bi Sonacos bu Jurbel nag daa daanu ci kanamu Renaissance bu Ndakaaru 2-1 la ko daan stade bu Mbour nag moo dóor US Wakam moom it 2-1 nu wax ci saa Sénégal bii di Edouard Mendy di coupé fële ca Chelsea ca Angleterre bokk na ci juróomi jàppkat yi ñu tabb ngir ñuy xëccoo ki gën a xereñ ci jàpp muy Rayos Best wi waa FIFA lotaabe ngir sargal jàppkat bi gën a aay ci at mi mu koy xëccoo nag ak yeneen i nattangoom bokk ci ñoom Alisson Becker di jàpp fële ca Liverpool Donnarumma Manuel Neuer ak Kasper Schmeichel raaya wi nag Serigne Makhtar dinañu ko joxe fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru janvier atum 2022 di ñaanal bu baax kon Edouard Mendy mu jël ndam loolu ndax yayoon na ko Serigne Makhtar nu wax ci wërikatu Barça bii di Pedri moom lañu tabb mu nekk footballkat bi gën a xarañ ci gone yi ci atum 2021 tubaab naa ko Golden Boy ñu wax ci coupe ca tugal dinañu amal tey juróomeelu bis bi ci jogante yi waada yi jogante yi nii lañu tëddee Sëñ Makhtar Dinamo Kiev mooy dalal Bayern mi jiitu ci kippaangoom Barça ak Benfica Lisbonne ñooy laale ku dóor nag dina jël ñaareelu toogu bi Villarreal ak Manchester United lay doon Young Boys ak Atalanta Bergame FC Séville ak Wolfsburg Lille ak Salzbourg ñooy daje Chelsea bu Edouard Mendy ak Juventus ñooy laale waa Chelsea nag bu ñu bëggee jiitu ci kippaango gi faaw ñu dóor waa Juventus Malmo ak Saint Pétersbourg lay doon mi ngoog kon Baye Makhtar mat na di la jaajëfal bu baax di jaajëfal it bokk yi doon teewlu xibaar yi di leen ñaanal kenn daluk jàmm. sëriñ Amsatou Fall noo ngi lay jaajëfal ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu bu ñu ci jógee ñu war a ànd ak yéen ci ponk bi mujj ci xibaar yi muy na xel ñu war cee ànd ak sëriñ Modou Niang borom waat yu gànjaru yi waaye balaa loolu Mouhamadou Lamine Ba nga may ñu xalam. Sëriñ Mouhamadou Lamine Ba jërëjëf ci xarala gi kon nu dalal Sëriñ Modou Niang noo ngi lay nuyu di la jaajëfal di la laaj ginnaaw waat yi nga fi bàyyi woon ana lan nga nu indil tey. jërëjëf Sëriñ Makhtar Ndaw ci aajoro xibaar yi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la fay nuyoo tey nuyu mbooleem waa saabal yëpp ak ñi bàyyi xel seen xibaari saabal yi ak seen wopp wii di na xeli ñu ñëw ci waat yi fi bàyyi woon muy lan mooy suruf ak ndeniix suruf dañu ne képp koo xam ne bala ngaa wax wala nga jëf dangaa laajte doo gaaw a suruf kuy laaj door a jëf
suruf du la yomb mooy njuumte yu réy du la yomb loolu mooy suruf. ndeniix ci aw xiin lay jóge ngelaw lay doon lu sedd laata muy taw wala muy ngelaw yenn ngelaw yu am doole yi ngelaw lu sedd loolu di jëkk a ñëw loolu la ñuy wooye ndeniix waat yooyu nag tey day mel ni kenn jàpp ko ñi ñëw seen laaj tey muy njayaxaan mooy lan njayaxaan ak ngëleen ci wolof ak njayaxaan aca boog gaañi ne xeli jërë ngeen jëf aca boog gaañi na xeli kon ci ngëleen ak njayaxaan ñu jaajëfal ko moom Serigne Modou Niang ci waat yu am solo yooyu mu ñuy jukkil saa su ne bokk yi kon looloo buural xibaar yi waaye balaa noo tàggoog yéen ñu yëgal leen li fi rot si bàyyeekoo ci wolof ak xamle di mbootaay mi banqaasu njàng mi kippaango jàng wala fukk ak ñett ñooy xamle ni noppi nañu ci kàtte gi maanaam jàngu ñett bi njuréef yi nag ni la tëddee juróom-ñeent fukk ak juróom benn ñoo doon def kàtte gi juróom fukk ak ñaar ñoo ci jàll yemook juróom fukk ak ñeent ci téeméer ñeent fukk ak ñeent ñoo jàllul yemoo ak ñeent fukk ak juróom benn ci téeméer ñetti dongo yi nag ñoo jiitu ci kàtte gi muy Serigne Cheikh Dia sëñ daara am téeméer ci ay poñ soxna Nday Awa Diop ak Serigne Bassirou Gueye ku nekk am na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci téeméer mbootaayum waxang leen ni ndokkeel di leen tatakal waaw leen góor kon bokk yi ñu doon topp ci saabal tomb kom ak ci rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ca rajo Daaru Muxti FM noo ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ak topp gi looloo fi ruuse woon tey ci xibaar yi nu di leen di dig daje beneen yoon noo ngi jaajëfal itam ñi jàppoon ci xibaar yi yëpp ba mu yemb dale ko ci bindkat yi ak ci toppkat yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci xarala gi yàlla na yàlla may ñu yendu jàmm nag dees koy suuxat jërë ngeen jëf